sànq ndax ni nga ko intitulé sax mooy silence on nous tue pour parler de la presse est-ce que tey jàppoo ne presse bi quand même taxawaay bi des na. waaw man de dans cette affaire là li nga xamante ni man dama koy ñaawlu mooy manque de solidarité bi nga xamante ni dafa am ci presse bi. parce que loolu dafa nekk loo xamante ni il faut que ñu oser wax ko presse Sénégal dañoo dese solidaire parce que man mënuma comprendre lu toll ni Sen TV ak li nga xamante ni moom lay représenté ci réew mi ak ci suñu démocratie ñu taxaw tey ni dañ koy tëj. presse bi vraiment taxawaay bi nga xamante ni waroon nañ ko am amuñu ko ci xam nga lu mel nii fu mu foru am waruñu toog di layam-layami ñëpp a war a jóg taxaw mais da ngay xool ci télévision yi ñëpp a ngi continuer dérouler seen programme normal comme si de rien n'était te li dal Sen TV amul benn télé bu mu jomb moo xam ci nguur gii la wala nguur geneen gi fi bu nguur gi jeexee beneen nguur bi fi ñëw donc lii bu amee vraiment presse bi yëpp dañoo war a taxaw mais je suis au regret de constater que vraiment dafa am manque de solidarité caractérisé boo xam ne dafa am boo xamante ni manqué na ci presse bi parce que la presse est une et indivisible kenn kuñ ci laal ñëpp war a jug taxaw wane solidarité li dal Sen TV mën naa dal télé yi nekk Sénégal yëpp donc ku mu dalul ci nguur gi fi ne tôt ou tard régime bi dina ñax beneen nguur dina fi ñëw donc vraiment dañu war a taxaw sans pour autant dugg ci yenn considération yi kii moo am dëgg kii moo am tañ donc mbir mi procédure bi contentieux bi mi ngi devant les juridictions habilitées ñooñu dinañ ko àtte wax ko. mais dafa am lu ci nit ñi di wax aussi ci mbir mi nga xam ne moo ci nekk muy wàllum fiscalité ak yeneen est-ce que du xëy na ragal gi moo si nekk mooy comme ñu ci bari li ñuy indi comme justification que ni est-ce que moom dong la loolu aussi du waral xëy na ñenn ñi mën a am recul ci mbir yi. waaw xam nga ak nu munti demee. dafa am loo xamante ni dara war a koo justifier c'est-à-dire que du wéy wu rafet ci suñu réew du wéy wu rafet ci suñu démocratie du wéy wu rafet ci nguur gi fi nekk ñu ne atum 2021 nguur sangam moo fi nekkoon président sangam moo fi nekkoon ci la ñu tëjoon télé bu toll ni Sen TV nga xamante ne télé privé la ak liggéey bu am solo bi muy liggéey ci wàllum démocratie ak ci leneen ak leneen donc ak lu mënti xew waruñu seetaan nguur gi fi nekk sax waruñu ko nangu parce que au minimum dégg nga ñu wax ni 600 emplois ay emplois direct ak ay emplois direct waruñu nangu père de famille yooyu noonu ak mère de famille yooyu di dem chômage parce que ñooñu am nañ ay responsabilité waruñu nangu également lu toll ne entreprise de presse boobu noonu ñu taxawal ko muy naxasaay parce que dama seetlu Sénégal tëj entreprise dafa yomb trop Sénégal dafa yomb trop xef ak xippi caakre ma gënal soow ñu tëj entreprise te boo tëjee entreprise créé nga chômage ay père de famille yoo xam ne dañuy joxe xëy di joxe dépense di fayal seen doom scolarité non seulement di nga créer chômage mais aussi entreprise bi engagement yu mu jëloon vis-à-vis de ses clients et de ses partenaires dootu ko mën a honorer donc dafa nekk ak mbir yoo xamante ni fii amul lu ñu fi mënta waxtaanee même lu mu mënti doon problème bi nu mu mënti toll war nañu mën a toog waxtaanee ko gis solution mais leneen tëj télé wala tëj entreprise de presse wax dëgg yàlla nekkul loo xamante ni solution la te vraiment ñi ci war a wax yëpp war nañ ci wax nag parce que lu gën a ñàkk fayda lii ay kilifa yëkkati nañ seen kàddu wax ci donc lii waruñ ko seetaan ñuy tëj Sen TV te presse bi dañoo war a booloo doon benn manque de solidarité bi vraiment il faut que mu jeex ñëpp doon benn say parce que li dal Sen TV suba mën nañu dal wala mu dal keneen ak keneen muy ci nguur gi fi nekk muy beneen nguur boo xamante ni mi ngi fiy ñëw mën na dal ku nekk ndax li nga xam ne ñoom